asalaamaaleykum sama fans yi maa ngi baalu ak ñëpp tooñ naa maa tooñ parce que tey ñu génnee say vidéo rek dafa metti tooñ naa sama fans yi tooñ naa sénégalais yi maa ngi jégalu di tuub mais kaamelu alxuraan laa yor kaamel duma ko kafe duma ko foowe jullit laa Mouhamadou Moustapha Ndiaye laa tudd peut-être showbiz moo demee nii Fama Diallo xam nga ndax yaa ngi may dégg ou pas Fama yaa dugg sama vie gëmloo ma danga ma bëgg gëmloo ma danga bëgg sama yaay gëmloo ma danga pare pour jàppale ma Fama nekkate yow dañ la yónni pour nga détruire Tafi jéggal naa la ci xol bu sedd guy maa ngi say vidéo duma ko dugal je respecte ma mère dama respecte jigéen duma mës a def lu ñaaw yow yaa ma sañ def lii dama koy muñ amoo benn gañe woo si dara lii lu dul freiné Tafi Fama say message mi ngi fi message yëpp maa ak moom ba nga ma capturé ba pare danga ma envoyé message ne ma mission accomplie yàlla bu ma tekki sama àdduna mission accomplie nga ma wax